nel xamulo ko rek motax ben salih xoxon ne genn jom neewon kalamul awliyai lastu afhamu li annani ana wa hum waxi walu yi dal man degumako ndax ñom ñoy ñom man tim may man manam maqama yi nga xamne dañ fa fañ ag dur ben lolo tax ñom tim xer nañ ci lu bari li nga xamne ni luñ man ta ñaka wax rek lañuy wax waye amna ci lu bari tim lo xamne ni duñ ko wax ndax tawli yunus bi sallallahu alayhi wasallam wax ne na ngeen wax ak nit ñi ci luñ mëna dégg ndax da ngeen bëgg atuhibuna ay kazzab Allah wa rasuluhu ndax da ngeen bëgg ñu fenn lo yalla am yalla ak yunusul waye ku nekk warna moy tindiku lo déggul rek ngeen dégg waye tariqa tijaniya mané cheikh nana cheikh ahmed tijani ci wër wi la jiddu ci bési al-khamis ci wër safar la jiddu ban bés ci safar la jiddu ben téré yaxalut ko muy tariq waye gisna lettre bu baye bind ne kenn ci ñoñ fayd bi ku am kashf ci wa fayd bi dafa gënt gi cheikh ahmed tijani ne ko ban bés nga jiddu mu ne ko ci fukki fan ak ñatt ci safar la jiddu waye luddul lolu amul ben tariq buma gis man ci téré yi nga xamné ni moy téré yi xam ci tariqa bi bo xamné amna ci ben bu yaxal né cheikh tidiane ci bes sangam ci safar la jiddu waye cheikh tidiane ci bes bi la jiddu moy kon wèr wi wèram la motax ñu bari ñing ci pétu ay maqamam yi nga xamné yalla jaglél na ko ko yalla may na ko maqam al khatmiyatu ci wèr muharram bi nga xamné ci lañu génné may ko maqama katmiya ci wèr wi nga xamne mom la borom mu ngi wax ne maqamul maktum raaye bi ak hamziya bi wax ne maqamul maktum an kulli lwara siwan nabi ma wara aw bara bu maqamam katmiyam mi nga xamne neggu nañ ko ci ku nek bam dess yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamne dara fete ko gannaaw ndax lepp lu cheikh ahmed tidiane jot ci yonnati bi sallallahu alayhi wasallam la ko jotté awrad tariqa bi batay ak sunniyatom defanaane passé nañ di wax né wirdu tijani am ak amna ak sunniyatu lolou passé nañ waxam ndax ku nek xamna ay tektalam ku nek xamna ay tektalam ci alquran ku nek xamna ay tektalam ci sunna bu fekku ton né cheikh ahmed tijani dafa gis yonentou bi jahran sax mu jox ko tariqa bobu néna julit ordinaire julit bu nek amut sañ sañ wax né man duma wax astaghfirullah amul sañ sañ wax ne duma wax duma jullu ci yoonu amul sañ sañ wax ne duma tuddi yalla duma wax la ilaha illallah ara bu boba mu japp ne amna sañ sañ pour gënni ci gissa waye awradu tariqa bi rek dafa yarat ndax wirdu tariqa bi lan la astaghfirullah salatu ala nabi wa la ilaha illallah lolou dafay tabbi cheikh tidiane jaar na ci ay jaar way yu bari yo xamne duñ ci jaara ndax lolou rek waxtan jël ci ñoom ay wirdo bayyi na ko ci lamiyam boobu nga xam ne ku ko bëgg a jàng mën nga ko jàng tabakul bada am wajhu aisha muqbilun wa aynuka gharbun wal fuadu muqattalun ba wax ne nag jël na ci sëriñ yu bari ba mahma ra'a wirdan تلقن مسرعا فإن لم يجد نفعا فذلك يهمل وقد ترك الأوراد ترا بأسرها بإذن رسول الله ذاك المكلف وقتو أنا نكسرين مجحكو ورد دانكو جفندكو بوكو جفندكو جسو تشيلنغا قمنا مموضون بغ بغم نح بغ بغم موي أكجي الله دور وردو لأغراض دنيوية waye bëgg bëggam ci wirdo yoyu moy doon ag inshallah ci neena gis ñoo xamne buñuy wirdo gënt ay ñu ñang rek moom lañ ci soxla buñu tax seen soxla ko gis mu dem nak ba bayyi wirdo yoyu yëpp ci ngir lan gannaaw bo xamé ne dafa am ndigal ci yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam shifahan shifahan jiharan mu jox ko tariqam bi nga xamne jox na ko ñepp ci zahir ndax astaghfirullah julit bu ne lañ ko jox salatu an nabi julit bu nek lañ ko jox la ilaha illallah julit bu nek lañ ko jox waye cheikh ahmed tidiane yelente bi jox ko ko
ci ndigal ak ci ak ci kimiya de nga ak lim bo xamne ni mom lañ koy jang de nga and ak garantie bi nga xamne yonenti moko garantel gannaaw bu ko waxe ne ko bayil sen sepp kenn la minnat li makhluqin alayka kenn man la ñaax ci dara ñaaxi ci dara man may se serign jappal ci wirdo wi ci luduhun ngay beru ci luduhun ngay toggo choono bu beuri ba nga ag ci maqama biñ la dig ta fek yow yaang ci sahal wirdo wo kep ko xamne yaang koy wirdo japp ko niñ ko waxe teye ko ci senet bu wer diko wirdo do de muku lumay nga xam yaa wirdo mi niñ ko teurele rek boko sété da nga gis ne tarbiya la man ndax istighfar ci nga commencé astaghfirullah moy lan moy yow da nga am rendez-vous bu mag ak ku mag bo xamné sa bu ordinaire yi doyila ci bu yi nga wacce tol doyila ci yi nga wacce jugé ci garage bi doyila ci nga né dal bu bu yema denc ci tati walis bi légui sax amna ñu jaral ñi dem liyé sax mbubu wala abu pour set set bu lay boy heyo dugg ci pays gi nga fonk pays yalla bi nga bëgg dugg nga né naw astaghfirullah ba setal sama bop nda yaronte bi sallallahu alayhi wasallam da fa woné qul yi da fay qomat tasda'u kama tasda'u hadith qul yi da fay qomat comme ni weñ bu ñuul di qomaté lan moy dindi qomati qul yoy moy astaghfirullah mu melni la nga bëgg taccu muy ay leer mu ay may yi jige ci pey bi motax nga ne na selal bakkan li nga xamne yalla xamal na ci alquran qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha kep ko xamne selal na bakkan bi nga xamne mom lañ commencé won ne motax djik selal bakkan motax djik tariqa bi ku ko selal taxe nga ku ko top fexey bakkan bi koku fertna mu melni da nga wax istighfa astaghfirullah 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 ba legi nak yow heyo nga dem ci sa rendez-vous bi lolou moy takhalli da nga summeku ci mbollem yi nga xamne heyut pour nga dugg ci ce pays borom ak mom mom nga bëgga sanni motax nga nek ci astaghfirullah ba sanni la bo pare yalla kamal nañu ne amul dara lu ñu jox direct wala basata allah rizqa li ibadi la baro bu yalla talalon wërse ñeal jami jox len ko direct amul ben intermédiaire kon jami dañ bëw waye wërse gi adina wërse gi xam xam wërse gi xam xam am am lepp yalla daf koy jaar ci sebab yo xamne ni ci ngay jaar pour man tay jox ki nga xamne mom moy arrahmatul muhjat moy sababul asbab mu yonti al muhammad sallallahu alaihi wasallam bala nga dug ci peew yalla bi yonenti moy jaraaf ak peew bobu nga bonni da nga jaar ci yonenti bi sallallahu alaihi wasallam motax suñu wirdo ba nga pare ci astaghfirullah salatu ala nabi ngi melni dug nga ci peew yonenti al qur'an moy ñi jangal ne julli ci yonenti bi da fay genné nit ki ci lendeum yobbu ko ci leer lendeum amul lendeum gu gëna mag lendeum ak ñak amul leer gu gëna wër leer ak nek kon boy julli leer gogu mom la yalla di mel ci yonnati bi sallallahu alayhi wasallam qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin julli ci yonnati bi mo lay yobbu ci leer gogu bi dalili huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur yalla bo julle ci yonti mu julli ci yow te bu julle ci yow limi def ci yow moy gene la ci lendam yobul la ci leer ba ngay julle ci yonti bi ba ag ci lolu ci nga heyo nak kon da nga hoddo hoddayi leer gi nga xamne moy pey gogu mu duggal la nak ci peyeb yalla bi nga ag ci la ilaha illa allah lolu moy awrad tijaniyati muy wazifa muy lum ci manta do ba di ng koy defé lolu yeb pour tok di wax ay layam dañuy jëlal suñu waxtu yépp waye xamnañ né khairul a'mali adwamuha wa in qalla gën ci jëf yi moy lu ci gëna sax donte dafa neew bët bu sét nga def istighfar témèr la ilaha illa témèr salatu ala nabi témèr
mo gën nga xey ben bes def témer juñé istighfar bu suba do def dara yent ko wax yent bi mo wax né gën ci jëf yi moy li ci gëna sax donte dafa neew buñ wax né diiw dafa saxal nangam ci jëf moy né amna lim lolu ci la daytal lim fofu la joggé kon tariqa bi lepp ci yent bi sallallahu alaihi wasallam ci la joggé motax serigne ni tariqa bi deug moy yentiyalla muhammad sallallahu alaihi wasallam motax baye wax ne ci ben letter ne liñ djiblu ci serigne ci lepp moy jotliko ci ñom ba ag ci wasilatul uzma mu yentiyalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mune abdullah ibn khalid sax ne rako al gharad min al awrad tijaniyati shamu raihat haqiqati al muhammadiyya liñ djiblu ci wëd tijani yeb moy dem ba xeyntu barap deug deug yonent kaynto banat deug deug yonent nak lolou ku xamul yalla manu ko manu ci yag kaynto banat deug deug ak yonent bi bu fekke ne mom lañ djublu lolou abdullah ibn khalid wax ne ko al gharad min al awrad tijaniyati sham raihat al haqiqa al muhammadiyati liñ djublu ci weddo tijani moy kaynto banat haqiqa al muhammadiyya kon lolou mo taxaju weddo bu fekke ne amna ñu daan wax ñek ci tariqa bi di wax ne tarbiya dagna wala dagut lolou baye jangal nako ci terem bu ñu kaash lu baax serigne yenen yi ku melni cheikh sid mukhtar kunti ñun ñep jangat nañ ko wax ne zaru ba mi wax lolou jere ci serignam tarbiya bimu doon wax moy tarbiya bil istilah bi nga xamne ni gannaaw mas ak ñettek mas ci la lolou ñew bobu la wax ne dagna ne dara desut lumay istifadatu bil himmati wal hal wa istifadatu bil